ku nekk ci turam ak santam. di nuyu képp koo xamante ni di nga suivre émission bi wala interview bi nii à travers Morolan site internet bu Morolan TV. donc maa ngi nii tudd Joseph Raphaël Gërëm Samb di étudiant en développement local à l'IADL de Thiès maa ngi sama 3e année spécialisé wu en gouvernance locale et développement territorial. donc li waral waxtaan ji nii tey mooy leeral benn mbir ci sensibilisation bu ñu def par rapport ak UGOM mooy unité de gestion des ordures de Morolan man maay président GIE boobu noonu. donc semaine bii nii jàll nii dañoo doon def benn campagne de sensibilisation objectifu sensibilisation boobu noonu c'était de préparer les villages à ce que ñu xam ni am na benn centre boo xamante ni moom la ñu bëgg a implanter au niveau de la commune de Tine te mu fas yéene liggéey ak toute la commune tous les villages de la commune dans l'objectif de rendre Morolan propre. loolu moo waroon ñu dem sur le terrain expliquer comité villageois yi moom nañ doon viser parce que avec Corona on s'est dit que mënuñoo def porte à porte donc on a ñun ñu viser comité villageois yi pour que après ñoom ñu tasaare information boobu noonu ci biir dëkk bi donc loolu moo nekkoon suñu objectif. donc ci biir sensibilisation boobu li ñu waroon leeral mooy naka la liggéey bi di demee. ak lan la ñu ñaan waa village yi ñu pour ñu mën a waajal seen bopp ci loolu donc ci naka la liggéey boobu noonu di demee dañoo ni centre la ñuy tabax au niveau de centre de tri des déchets la ñuy defar au niveau de Tine. donc terrain bi mi ngi foofu noonu ci réserve communautaire bi donc mu doon lieu boo xamante ni c'est pas programmé pour des habitations parce que domaine réservé la. donc waa Eaux et Forêts ñooñu noonu ñoo si am droit peut-être commune bi encore bon léegi foofu lañ ko implanté lañ ko bëgg a implanté léegi après à travers centre boobu noonu dafay am ay dépôt villageois chaque village day am dépôt boo xamante ni mbalit buy jóge ci kër yi foofu lañ koy yóbbu ñu doon ñaan ménage bu ne à son niveau mu commencé tri bi ci moom. donc bu ñu leen joxee benn bac boo xamante ni moom la ñuy échanger ak ñoom à 1000 francs pour mën a jëndaat yeneen bac yoo xamante ni peut-être yeneen 700 ménages yi nga xamante ni mooy des ci 2700 ménages yu Morolan yi mën a am ay bac comme ça mu complet ñëpp a mën a am ay bac yoo xamante ni dinañ ci mën a def seen mbalit comme ça ñu mën kaa trier après yóbbu ko centre ba. donc bu jógee ci kër yi day dem ci dépôt villageois yi bu jógee ci dépôt villageois yi day dem ci centre ba. voilà bu nekk ak magasin am foofu parce que plan bi dafa def magasin pour plastique bi magasin pour fer bi magasin pour matière organique bi affaire yooyu noonu am na ay ku xool plan bi di nga xam di nga gis lépp lu si ne. coopération allemande mooy partenaire financier bi. coopération allemande dafa def projet boobu noonu dans un village bu ñuy wax Ndianda bi bu nekk en face Ngazobil donc mu def ko foofu noonu mu réussir. donc moom dafa établir ay projet am ba pare mu ñëw am financement bi donc il cherche juste ay partenaires yoo xamante ne dinañ mën a exécuter projet yooyu noonu donc de ce fait moo tax on peut dire que lépp day nekk en place donc structure bi la ñuy soxla rek ñu commencé liggéey bi looloo waral mbir yi gaaw noonu. non dama ni yéen. da ngeen war a sensibiliser nit ñi xamal leen ne lii moo fi bëgg a am. sensibiliser waxtaan ak population déjà population Tine. ñoom nekkuñu au courant ci li ngeen bëgg a def. dañu xëy rek gis ay pôles mbal yu wàcc. affaire bi bëgg a. voilà door a wax ak ñoom quoi. voilà par rapport ak li ngay wax noonu je pense que demeewul noonu sànq wax naa fi jour bu ñuy créer ni ñu koy waxee GIE bi donc c'était benn appel boo xamante ne dañ ko lancé woon à travers tout Morolan donc on a bien expliqué je pense que à travers la rajo joxe information ñi dégg information bi ñëw fekkee jour boobu noonu y avait des chefs de village yoo xamante ni ñu ngi woon foofu y avait des conseillers y avait bon ñu bëri daal ñu fa ñëwoon dajale pour waxtaanee ci mbir boobu noonu xam nga information aussi au niveau des villages du loo xamante ne dina gaaw a jàll ba jot ñëpp donc njëkkoon nañoo lancé benn appel c'était au mois d'octobre yaa ngi dégg te boo laajte aussi amoon na ay yeneen réunion yoo xamante ne daanoon nañ ko def
ci domaine boobu noonu parce que gars yi ne woon amoon na benn projet bu fi ñëwoon ba implanté fi sax ay magasin pour jaay plastique bi ak Proplast donc c'est avec dans cette continuité là la ñu boole affaire yooyu noonu yëpp yaa ngi dégg pour maanaam mu gën a yomb waa GIZ ñëw ne mën nañ leen dooleel ci lii donc proposer leen pourquoi pas ngeen intégrer xam nga ne yoon nañ déjà dañuy jaay plastique voilà donc toujours ci maanaam objectif sensibilisation bi c'est pour waajal village yi ci lii xew bien vrai que li nga wax noonu objectif bagage ñëw na yooyu noonu yëpp taxul projet bi commencé yaa ngi dégg taxul projet bi commencé loolu ay bagues yu ñu maye la dañu ñu ko may bu projet bi ñëwul tamit gëw ma ni tamit dina fi jugi déjà mais projet bi en tant que tel déjà ñoom seen sensibilisation defaguñ ko financement dara génnul pour le moment maanaam ñun waa GIE bi waa UGOM ñun ñoo def sunu sensibilisation pour préparer population bi à ce qui va venir donc c'est une benn kii d'information la rek objectif bi lan la woon wax waa dëkk bi ni am na projet buy ñëw projet bi nu muy demee nii la bëgg a liggéeyee ak yéen maanaam ngeen am ay pôlu mbalit seen biir kër am ay charrette yu koy jël si charrette yooyu noonu nan lañ koy jël si buñ ñëwee buñ yow boo amee pôlu mbalit bi boo koy am da ngay joxe 1000 francs jox la pôlu mbalit 1000 francs yooyu c'est pour jëndaat ay yeneen pôlu mbalit yoo xamante ni yeneen 700 ménages yi jëlee ne amaguñu pour ñoom la yaa ngi dégg léegi après ñu proposé woon leen aussi fin du mois ñuy def benn cotisation boo xamante ni ci la ñuy mën a entretenir peut-être charrette yeeg moto yeeg ak affaire yooyu noonu mais aussi fay ñi koy liggéey parce que voilà ay proposition la woon ñun lu ñu proposé woon dañoo ne woon 1000 francs am na village yu ñu dem ba ñu leen proposé dañoo ne ah ñun de am na ñoo xamante ni mën nañ loolu am na ñoo xamante ni mënuñu loolu pourquoi pas ñu def ko nangam wala dinañ dem wax suñu waa dëkk lu ñu proposé tamit ñu proposé leen donc c'est pas des choses qui sont déjà définies voilà dinañ participer donc ñoom ñoo xool nan la ñuy participer voilà donc loolu objectif yooyu noonu lañ doon viser wax waa dëkk bi ñu waajal seen bopp ci liy ñëw donc bu dee ku nekk nag am na droit wax sa xalaat ci par rapport ak loolu ñun genre lii lañ bëggoon waa Tine buñ d'accordul ci loolu ñu ne d'accorduñu parce que lii ak lii moo tax d'accorduñu ñu waxtaan trouver solution mu doon loo xamante ni ngëneelu Morolan yëpp lay doon mais tamit ku nekk am na droit wax sa xalaat voilà mais ñun suñu objectif c'était juste wax nit ñi ñu waajal seen bopp donc si waajal bopp boobu noonu nag xalaat bu ne moo ciy génn mooy waral tamit peut-être yii nii am tey voilà ku ne ñii di gisee fële loolu moo nekkoon suñu objectif mais sensibilisation projet bi en tant que tel bi xam nga ni GIZ moo financé loolu àggaguñ sax foofu noonu benn financement génnagul parce que voilà ñoom dañuy recruter comptable donc comptable boobu tant que ñëwul financement mënul génn xam nga coopération allemande lépp lu muy def da koy teg si yoon te coopération allemande ñëwul pour yàqal population bi mais pour dimbali population bi moo fi tax a ñëw allemand yi ñëpp xam nañ ni en matière d'écologie en matière de propreté ñoom ñooy premier pays à travers le monde donc voilà. voilà moo tax mooy li ma la doon wax sànq toujours ci biir objectif sensibilisation boobu noonu dañoo waxoon dañoo bëgg ménager à leur niveau ñu commencé déjà trier jàngal ko seen i doom jàngal ko seen bopp parce que affaire quelque chose de personnel la boo nekkee sa kër mën nga peut-être am nga saaku am nga poubelle am nga beneen baignoire boo xamante ne balaa poubelle di ñëw fa nga doon def say mbalit déjà am nga ñett affaire yoo xamante ne bu nekk mën na def benn matière donc kenn si ñu ma borut a tayal séparer mbalit bi donc defal fii nga def fii nga def fii bu ko defee saa borom saret bi ñëwee nga ne ko ah sio bii de lii moo ci ne lii moo ci ne lii moo ci ne bu ko defee borom mbalit bi moom tamit na respecter engagement yu mu jël voilà envers la population envers liggéey bu muy def na jël mbalit yi saaku bi mu def ko fële sio mu def ko fii lii mu def ko fii léegi bu demee centre villageois bi bu nekk naka def aussi fu ñu ko war a def donc buñ koy jëli aussi centre villageois boobu noonu lu ne nañ ko def ci place am fu mu war a nekk donc buñ ko yóbbee fële bu àggee magasin yi déjà sont là fer bi fii la war a dugg plastique bi fii la war a dugg kii ne dafa am benn broyeur boo xamante ni maanaam plastique bi moom moo koy broyer telle sorte que ñu mën ko stocker parce que par exemple bidon bu toll nii ak siwo bële ne
di nga ko jël dugal ko ci benn magasin espace bu muy jël day bëri te alors que loolu pertement la le fait que nga broyer ko mu doon pare lu compact nii day gën a mën a toog ci place am donc dañ koy gën a mën a tamit faciliter commercialisation donc loolu noonu moo nekkoon objectifu sensibilisation bi ak plan d'action projet bi avec UGOM aussi avec mairie bi nga xamante ni ñoom bokk na ci ñi koy accompagner voilà donc loolu la woon je pense que ku nekk boo déggee li ma wax fii nii tamit bu la doyul tamit mën ngaa wutaat ay yeneen renseignements feneen parce que y a beaucoup de membres à Ndiaye Bopp à Tine presque tous les villages de Morolan sont représentés au niveau du GIE d'une manière ou d'une autre ils sont représentés donc loolu moo nekkoon samay kàddu par rapport ak loolu ak projet bi taxaw actuellement gannaaw bi ngeen déggee réaction waa Tine nee nañ affaire bi fi amee peut-être voilà man comprendre quoi voilà man en tant que personne man dama toog di xaar parce que dafa doon loo xamante ni parce que dañoo waxoon bu ñu demee ba ñu waxee loolu rumeur ba mu génnee monsieur le maire pour bañ peut-être coow woote na réunion waa Tine ñëw nañu wax nañ seen i doléance mais entre eux ñoom nee nañu dañuy dem réunion toog waxtaan bañ demee toog waxtaan démb ba léegi déggaguma ci information à l'instant même may nekk nii déggaguma ci dara mais pour le moment dañuy toog dégluwaat xool bu fekkee ni dafa laaj ñu continuer suñu sensibilisation ñu continuer bu fekkee tamit dafa laaj ñu toog parce que projet bi mënatul dem ñun tamit ñu toog xam ni kat yàlla loolu la ci namm moo tax tamit yàkkamte wuñu dara te ñi ngi xaar aussi waa gars yi delloo si seen xalaataat bu baax xool ndax avantage la wala du avantage voilà donc bu dee avantage ñu bàyyi mu jàll bu dul avantage tamit ñu xeex ko ba mu jeex tàkk parce que ñun bëgguñu tamit loo xamante ni Morolan lay yàqal parce que ñun ñëpp fii lañ dëkk. Tivin bu ñu nangul yéen xalaat beneen site loolu ça dépend négociation la peut-être entre partenaire financier bi ak commune bi ak GIE bi. c'est une chose boo xamante ne aussi dafa laajte. waaw bon c'est fort possible mais est-ce que partenaire bi moom peut-être dina nangu loolu wala di ko nangu loolu noonu c'est des choses yoo xamante ni il faut que tamit ñu delluwaat ba toog waxtaan ci door a mën a am ay réponses. voilà loolu par rapport à ça loolu noonu laa ci am comme tontu wax dëgg si yàlla. voilà merci waa Morolan TV maa leen di gërëm aussi bu baax a baax ci li ngeen di def nii pour rek mën a leeral mbir mi yëpp ci xelu ñëpp quoi. voilà yal na leen yàlla jàppale ci seen liggéey gunge leen ko mu set wecc ci kattanu yàlla.